lu bees tàq xuwatul matin di garab goo xamante si nii mooy garab gi ñuy dimbali ñun borom kër yi ci sunu biir kër xuwatul matin mu nekk garab boo xam ne boo ko jëfandikoo ba xëy suba bu la sa ajaa dee taajal ndékki di nga xam ne kii kontaan na lim soxla woon ci alaajeem am na ko xuwatul matin daal li ma leen mën a wax mooy sapeur pompier bi nga xam ne mooy fay coow yi ci biir kër gi garab gi nag képp koo xamante ni itte woo nga ko mën nga woo Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ci numéro yi ñu lay bëgg a jox 77 918 15 30 77 918 15 30 wala 70 483 80 88 70 483 80 88 wala 76 271 57 77 76 271 57 77 garab yi nag mën nga ko am fii ci kër sëñ Mbacke Madina gi ci jumaa ji place Serigne Mbacke Lo wala Jibi Ndiaye ci garage Daaru Muxti wala Ndoy Xasida ci ancien garage Dakar ci wetu pharmacie Jonn ak Cheikh Cissé marché Ocass arrêté bu bees fi charrette yi di taxaw gaañi bu fekkente ne sa kër dafa am nu muy demee del jëfandikoo xuwatul matin boo ko mësee dootoo ko bàyyi mukk ndax xuwatul matin daal saafara la ci bépp mbir moo xamante si ni daal ñu ngi koy ittewoo ci suñu wàllu sëy